مخنيا محمد فرد يفوق أنا صبي رسول الله وفاق جمعا والهدايا جل مك محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والهدايا مخنيا محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمال والهدايا جل مك درجة المختار حب المرسل بيات الله درجات الرسل درجة المختار جل مك حب المرسل بيات الله درجات الرسل درجة المختار حب المرسل يا تلا درجات الرسل درجة المختار مختار حب المرسل يا تلا درجات خير خلق الله درجة المختار حب المرسل درجات الرسل درجة المختار مختار حب المرسل بيات لا درجات الرسل جمك كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتابع خير خلق الله يتبع خلق وسيلته هو جلمك أحمدنا الماء ما ساء ولي سوانا خمن أساء أحمدنا الماء ما حما خمن أساء ما حما مساء ولي سوى ناسا خمن جلمك لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لأحمد المختار مختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جمال يكبي ودرا يغني عن افتراء جمال يسبي فدرا ونجو يغني عن افتراء yal na yàlla fay la seegaan na waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad kon da lay woon ba tey ki mu bëgg rek lu mu doon li wolof di wax ne lu rëy mbuum dee ca waaw kon mi ko wallaay ndeysaan wallaahi looloo tax mu lay wax ki mu bëgg ku mu doon mu ne Muhammad sayyidil atbaa'i wa ru'asa al Mustafa al mujtaba saafi min al kadar sëñ Tuubaa ne yonent bi mooy sangub ñépp mooy ku sell ki amul benn taas sallallahu alayhi wa sallam rasulullah saakal karimu lazi masala muntaqaba min afdali nas mun an shawsul qadar nee na ba ko yàlla sosee amul benn gàkk amul benn taq nat bun karimun salilun min kiramin salilin min kiramin xiyaari saadatil kiram min xiyaari saadatil utr nee na sëñ Tuubaa nee na nat bun ab sang la karimun bu mag salilun min karimi salil ci askan wu sell la bokk ci tànneef ya la bokk mu ne mooy ki nga xam ne ba ko yàllay tànn xalistufa min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxishatan turwa anil athar bal kulluhum min nikahin la sifaha kama haka dawlu ilmi wal irfani fi siyari allahu akbar kenn gu rasulullahi ku mas a sëy ci lu dul ak bu mu amut ñéppam ci aw yoon lañ sosoo cay maamam
muhammadun najlu abdullahi man nasalu li shaybati alhamdi najli alhaashimi alwashar wa ibnu abd manafin bu qusay wa za kalaabin bun morata axil xafar wa huwa ibnu kaabin salila lu'lu'in saaki ibnu xaalib najli fihri zamar andi la silsila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fam cosaanoo ba kam doon sallallahu alayhi wa sallam mun la mooy koo xam ne wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaaqi allah kal amlaaki wal bashar ci darajaam la yàlla bind malaaka yi ak mbindeef yi wa ka samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misal riixi wa ciya nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garab yi ak géej yi ak suuf yi ak asamaan yi ak lépp ci darajaam la ko bind wa hakadal jinnu aydan ndax bahaayim yi ak jinne yi jamaadaat yi lépp ci daraje rasulullah lañ ko bind sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ki nga xam ne moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla jiital ci lépp ba tax man bokk boo ko xamul dama la bëgg a wax ki mu doon di la ko jàngal par benn daan na kookee mooy ki nga xam ne ay jikko yim làmboo ak melokaan yim làmboo buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaamatul akbar ba yàlla wuññi ba njàqare yiir nit ñépp ba fu waay jëm jaaxal la nee na ku dul ahmadu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa bopp rek ngay tal nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek yow ma taqulu jamil rasul wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaari min duna yonent yëpp koo ak danaa la sa bopp laa tal négal ba ma rek la sama situation rasulullahi rek ay taxaw ñëppay tiit rasulullahi rek ay taxaw naan ummati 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 sama xeet wa sama xeet wa sama xeet yonent boobu nag bëgg gi ko Sëriñ Tuubaa bëgg dafa wax ne bu bëgg naa ko ba bu fekkoon ne deretam daa war a tuur moom rasulullah man nañ xotti sama yaram sama deret di wal allahu akbar dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi sama deret nay wal bu rasulullah waree wopp lu ko nar a dal nañ ma ko teg mu dal ma man Ahmadou Bamba dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada jël naa sama deret jël samay doom jël samay alal jël sama lépp def ko njotug rasulullah ku rasulullah amee loon bor boo yemee sama doom yóbbul boo yemee sama alal yóbbul boo yemee sama deret yóbbul sama jëmm lépp mooy njotug alayhi salaatu wasalaam foofu laa teg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaadimu rasul léppam mu ni ku rasulullah ameel bor ku mu yoreel bor waaw dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada loo ci jot jëlal sëñ Tuubaa nee na ku rasulullah ameel dara bu romb sama alal yóbbaaleel loo ci jot jëlal bu romb sama doom yóbbul bu fa dara nikkul tam laaj deret na wal saa jëmm yóbbul na jot rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi ma ko bëgg mu alayhi salaatu wasalaam muhammadun sinatu dunya wa ladatiha nee na taarub adduna ak bànneexu adduna mooy rasulullah sallallahu alayhi sëñ Tuubaa nee na ku ne seetal loola neex waaje takkal wurus takkal or demal fenn waaye man siinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa sama gànjar gi ma waaje ba ku ma séen na cay waaj nee na mooy topp rasulullah ak bëgg ko rek loolu laa takkee galoo yoo xam ne ku ma séen xemmem na ku ma gis bëgg di man te maa nga takkee loolu ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa yegg ci ba ne bu ma woppoon bul wuti docteur bul wuti ku ma ñaanal xam nga kan mooy sama comprimé kan mooy sama pikiir muhammadu rasulullah sifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam dama cee bëgg lu ma ne la moo ko wax ci yonent bi rek wax la fi mu ko wax waaw loolu laa ci jub nga wax mbind ma waaw wax la fi mu ko wax dëgg la waaw nga xam ne moom du luñ koy lijjanti waaye shifaa'u jismi ndeysaan wa shifaa'u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam bu ma tawatee boo nee sawet boo nee muhammadu rasulullah wér naa wér naa lu ma mën a dal rek boo ko tuddee ma wér sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ma fa gën a sori ci àll ba bu ma gis mbokk bu ma gis kenn waaye muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati lu ma sori bu ma dégg laa ilaha illa muhammadu rasulullah bu ma ko déggee daay mel ni maa ngi ci biir mbooloo mi muhammadun dikruhu turam wa unsi wa mafraxati mooy sama wéttal mooy sama mbégte wa nuuru xalbi sama xol li koy leeral ak samay cër wa aadai samay cër li koy noppal mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonente boobu nga xam ne moom laa bëgg man Serigne Touba xaadimu rasul maa ngi ciy sant yàlla ci bëgg gi ma ko bëgg xamitu ilahi bu shukri lahu ala jasbi qalbi li hubbi nasiha dama ci sant yàlla bi mu raxasee sama xol tabbal ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu mu bëgg yonente moo tax mu def yonente bi muy ajjanaam def ko muy farataam mu dig naafilaam di leeru xolam di yóbbalam di taaram wasilati wa jannati muhammad
salla alayhi bi salaami samadi kon mooy sama ajjan wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati sayidna shafiina muhammad salla alayhi bi salaami samadi kon sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la aw ma dara lu may desal aw ma lu may ten waaye yëmu ci de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu ma ko bëgg daa tax joxuma ko lii bàyyi lii xam nga léegi-léegi nga am sëb sëriñ ñëw gaare oto bu rafet coppati dara jox ko duggaat soto del waaw la nga denc ëpp la nga ko jox sëñ Tuubaa dana jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa babi ni juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam lu ma am samay xalimaak saay daak saag moomeel ak lépp jox naa ko Rasulullah jox ko saa ruu jox ko saay doom jox ko saay way jur jox ko lépp sallallahu alayhi wa lu ma moom rek jox naa ko Rasulullah sallam ndeysaan sama lépp yaa ko moom aw ma dara lu may denc yaa moom samay weer yaa moom samay bëccëg yaa moom samay at yaa moom sama léeg daana yonente boobu nag ma bëgg man Serigne Touba dama leen a bëgg xamal ni maa ngi leen di giñal ci yàlla billaahi la wax lam yaati wa laysa yaati mislul ibni abdullahi ti la yaati nee na giñ naa ci yàlla mës ta ñëw te lu ñëw ku mel ni rasulullahi wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayidi sadati laa yusulul qadr mislahu walam yuzarhu wa huwa alxaq xalqu wal fardu wal alam nee na yàlla mës ta andi mës ta dogal te du dogal ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla la neex mu ne yonent bi kenn ku mel ni moom duutu am billaahi nee na loolu yàlla rek la neex mu ne bëgg gi ma ko bëgg moom yonent boobu nag dama la caa bëgg wax mu ne la dama koo bëgg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dox duma ko lalal li sér duma ko lalal maanaam di ko lalal ay sér ki tappi waaw nee na fonk naa ko ba bu ma ko séenoon mun a jëyi tànk ba saab leex laay roon ci ron daal allahu akbar yàlla xaddi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadli wax day am seede aka neex bu jëlee tànk ba nag na ko tegg ca kaw sama lex ba man na ko niit ba noppi gelmatuma xarkana moom bu jekk xaadimu rasul ndax cofeel gi mu am ci moom nee na bu may lal sama lex laay lal daana bëgg naa ko ba bu ñu àndoon ci gott di dox ak dégg na sañ jëm ci rasulaay du ma daw di ko xar di fàq bu ma séenee jaan yëkkati bopp ba nee na du ma daw di daaneel jaan ja bu ma séenee jiit di ko fet nee na du ma daw jëm ci jiit ja nee na ba te ma seen jéggi na caw wala ma seen jaan ji nii rek daw naa dëpp sa lex ba ci kaw jaan xaddil wiqaayat rek jëlin tuba min shawkati maa yu doxal aqraba jiit ji sab lex lay fett rasulaay joggi ca ba ca des dégg di jam fi ba jàll rasulaay jéggi ca ba ca des nee na foofu lay lal rasulaay sallallahu alayhi wa sallam tax bëgg ma ko nee na yonente boobu nag bëgg googu ma ko bëgg tax na ma di ko xemmem waxtu wu ne wallaahi di ko xalam waxtu wu ne sallallahu alayhi di ko yuutu waxtu wu ne bëgg ko ba sëñ Tuubaa kenn mës sa xam mbindinam mu wax ci wax ju nuru lu diis xanaa ci Musaylimatul Kazaab rek waaw Musaylimatul Kazaab rek contre gi mu contre yonente bi taxoon na sëñ bi dal ci kaw Musaylima dalla Musaylima xiina jaara man fi samaa'i wa ard laa yu jaara dillata man wastal malaata qawwata wa baala uryaanan jahran sarata sëñ Tuubaa nee na toroxte gi dal Musaylimatul Kazaab mooy dem ba ci digg mbooloo ñëpp wër la nga tekki si tuwal capp fa tuur fa ndox faj fa aayu gàcce gala dal na mu toll noonu la Musaylimatul Kazaab toroxe ba mu ko bindee mag ñi dañ ne ko Mbàkke yow de sa xalima kenn mosu caa xam lii waxi nii mu ne ku xamul teggi ni saa waa ji doo xam saa teggi ni xalima maa la ko sallallahu alayhi wa sallam sama waa ji di Rasulullah ku xamul tegginam xamoo pouvoiram xamoo dayoom doo xam man li may bind man Ahmadou Bamba nee na du ma bind dara lu sedd jëmee ko ci yow daal di wax ne man zanna annahu yulaqi ahada yumasilul muxtaar foofu alhada ku jàpp ne da nga dox ci àdduna di wër ba gis ku mel ni Rasulullah nee na yaa ngi juum nee na ku jàpp ne ku mel ni Rasulullah am na yaa ngi juum ku jàpp ne kuy dend ak Rasulullah am na yaa ngi juum waaye man sakk fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilun wa zaahilun ku jortu ne Rasulullah ak jiitoom ku ko umpalee xamoo ne moo jiit dof nga réer nga alku nga torox nga sikki sàkk rek ne Rasulullah ay jiitu nee na loolu dal na la mu ne lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa man moom leer na man nañ ñi man Ahmadou Bamba ne Rasulullah ay pee billaahi yàllaa ko jiital lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa sëñ Tuubaa nee na luñ tegale gaa yu baxee topp Rasulullah gaa yëpp a baax am na ñi dara ji suñu borom waaye Mustafa ne ca kanam Muhammadun nadiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati nee na kun koy dendaleel mës ta ñëw te
te du ñëw ñetti jamono am passé présent futur ñetti jamono yëpp ku ci mel ni rasul lay doon muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aati wa taati minal bushra ñëwee ñëpp moo leen gën ñi fi ne moo leen gën ñu war a ñëw ñëpp rasulullah yi leen gën sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag huwa nabiyu wal rasul wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil mooy ki yàlla soloo huwa al habib wan nabi moom la yàlla sonoo wal rasul moom la yàlla yónni wal xalil mooy xarit ba wal xabib mooy soppe ba wal imaamu mooy njiit la wa dalilu moom la yàlla joxoñ mooy ginde ba ku ko toppul ci moom foo jaar ci ñàll la jëm ku toppul rasulullahi réer sallallahu alayhi wa sallam laxad tabayyana li kulli ihtidaa annam na abdallahi xayru muqtada Sëñ Tuubaa nee na ku amuk jub xam na ne ka gën ci ñu war laa roy topp la kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam képp ku amuk yëkkati ko xam nag ak jiitoom ndax yàllaa ko tànn yàllaa ko jiital mu bëgg ko ba Sëriñ Pap dafa am benn bi ci géej gi te loolu ku neex maam Sëriñ si la nettal da ko xam nga sëñ bi bu masaa naan café du saf suukar sëñ bi mës sa xam suukar ci rek xel li maanaam boo daan jël suukar jël kilo suukar di ci defit ci benn kaas bii mënta xam caf nga suukar ci mos ko maanaam caf nga suukar sëñ baa ngi ko daan xamee ci booy suukar day jël xalima bantu xat wala bantu jalamaan di ko ci yëngal gis muy liddiku comme kol comme laalo mu xam ne ndox boo ko te jàppoo mu xam ne saf na am na bis boo xam ne da koo xelli jox ko Cheikh Massamba Mbacké Cheikh Massamba góox ko ne ko Mbacké saf na de mu ne ko man de yàllaa ko rasul yàllaa ko bu yonentam daf maa saf ba suukar safatu wallaay cey sëñ Tuubaa wallaay su buri te loolu def na ko ci géej gi lu doy waa daal ci nettali te loolu mi ngi ko nettali ci sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi ba mu ko jàngee dana karilil bayt sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi ibaadu samadi na rijaalu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar gaa yi teewoon Badar ibaadu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral tekkil ko boppam daana bi ma nekkee ci géej gi egg naa ci bëgg yonente bi bu ma naanee café suukar si du saf bu ma naanee warga suukar si du saf fa jaani kan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi kalimatin qad istaxda xilma zahiran wa batina keroog yonente bi mu ñëwee wax na ma baat boobu daa man suuxal liggéey bépp dane ma maa ataytuka hadihi l marra illa li ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabu min saati nafsi jërëjëf tey jii nag li ma tax a ñëw yow Ahmadou Bamba seeral na la neex nga ma ba yaa ma gën a sama bopp man te sayyidina maqdumuna Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam la ko may loolu mooy nungoo bëgg yonente bi ba dara dus ko saf sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantale rasulullahi rek lu ñu koy dàkkantale mu fonk ko lu ñu cay tudd mu fonk ko lu ñu cay wax mu bëgg ko ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu sore boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu sore maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng mooñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam sëñ Pape ku dem bay dajalee rasul ñu di la ko jaay ngir baatu rasul bi rek ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee amee rasulam rek ñëw jaay la ko rasul yaa ngi mu jënd nga xam ne angaaru rasul laa moon ci njëriñ waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la dana génneel bu ma kenn mandargaale loolu wallaahi looloo tax daawul mus guro daawul lekk guro daawu ko mus daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wokkutu du tàqamtiku du toxoñu du geesu du lekk pom du tëdd ci lal du sol mbubbam poos du rendi du fob doomam du tëdd ci lal du wicc ci loxoom lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax rasul de jaay sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam léppam da koo jaay alayhi salaam